Maria cendayan kuilan daksai Wilan sama donje ay ayo be sama dong sama sope Ina mata jo mom lai jo odunde bamage karal say way wi de ñoom góor bu ko daal masaana wayal nga ñu xeli nekk sa po joxe ka waaye ku xam nak ko jom boy ma kare sa yaay di way sa yaram sa taw di toog fi toog rek mu ñu ñàkk jom ayo be wala xam naa kër gi moom di nga fi yàgg moom ndax say mor yëpp si say morom yëpp sëy ne nga toog si kër gi ne faax mel ni ab bërigo xam naa moom yaroo baax moom di nga koy yéex a dégg yaroo baax soo yaroo ama ca saakal yey sa bu rëy yaay soo yaroo ji koy yaa koy xale bi yaroo loolu di nga ko gën a dégg loolu ñàkk say nekk si kër gi am jom moo nga nekk taaw nekk si kër gi amoo benn njëriñ yaay moo la yéene loolu la waaye bu soobee yàlla tànk ñaanal naa la yaroo baax di nga ko dégg ci kër gi yéene woo sa rakk ji jàmm benn rakk bu jigéen la yàlla may baabu dee ko ñaanal jàmm xanaa xalaatoo ëllëg say morom ñoo nga ànd ak ñoom dem sa jàkka ji maye sa rakk ji waaw bu ma ko wéyee dina tax nga di ko ñaanal yaroo baax doo ko dégg te man yaakaaruma ku dul si kii nangu samay ndawtal yow baabu yow su ma la yaakaaree pour nga indil ma goro dinaa torox ndax si suba ba tey maa ngi ci kër gi di togg bu ndaw bu xëyee liggéey waaye baax na bu la kër gi yarul rek mbedd mi dina la yar Ndaw Ablaye Ablaye waaw yaa ngi ci jàmm maa ngi si jàmm bu baax alhamdulilah sant rek taw fee naka koor soo gaañu nii rek kanam nii dem na de bu ndaw yaa mais yaa ngi ci jàmm waaw maa ngi si jàmm bu baax lépp taw fee lu taw fee waaw am sama ko fee mu ngi si biir balaa ko bàyyi woon waaw mu ngi si biir waaw waaw baax na kon Ablaye taxal ma laaj la yow sa ko fee moom fan lay ndoxoo sama ko fee waaw Ablaye chaque jour damay deree sa yaakaar dina fande te du fande te toujours ay ndox yu baax la sa waay nag ginax la de ginax moom day bëri quoi pour sa waay moom fii fa t'attendre moom day ñëw si la mu chaque jour damay bëgg mu fande waaye du ma sa fande waaw bu ko xaar moom borom ndey di liggéey la nag yaay ku sa ndey liggéey boo ko yéenee fande di bi lay reeree nag waaw bu ko bàyyi xel waaw baax na kon ñaa yéen a ko waaw baax na xama du bàyyi la nga yëg salaamaaleykum waaw sama mati naa yow yaa naa naka mu yaa ngi ci jàmm sant maa ngi jàmm baax waaw ana mère mère mu ngi fa ragal na koo dem mais ba tey gisuma ko ah mère moom mu ngi moom rek waa jàmbaar tey rek ah ji koy njaayaan dee ko Faa du ma waxati ci njaayaan moom dañ bëgg a lekk yaa ma gën a mu ci jàmm bu waaw baax mu ngi si jàmm baax alhamdulilah waaw baaw mu wax na waaw maa ngi nii rek waaw fan yii maa ngi lay kii rek maa ngi tafee bu ndaw mais yow nañ waajal dem fële café jaay fay waaw man foofu dama fay waaw saa yëpp gars yi lay laajte waaw non dama moo tax foofu noonu dama ko dem daaw yow gis nga nit ma fa def moom laa ñëw ngeen ñu jàpp ko dóor ma ba may bëgg a dee yooyu yëpp doo gis naa waaw yow man dama yow man foofu kon baax na maa ngi lay waaw baax na waaw dañ dem waa jàpp waaye dama waay ah mère waaw maa dem café Ay, dem dem laay, waa waaw, dem waaw, jàpp waaw. ko ñu lii ma meer lu bëree bëri waaw baax na wax la sa waay jërëjëf mu ñëw ñu dem café dama kii daa bàyyi ko suñu toog nii rek mu pointé waaw kii daa def ko rek xool wee boo bëggee ma dem café ge de waaye bu may ñëw de néew leen lay ah néew daal ñaana moom loo ko dégg nga jàpp fa def boo demee yem fi nga war a yem kenn du la ko dóor bi passé na nga dem dugg si loo warul dugg moo tax ñu dóor waaw baax na ko daal doom nit day mànd man way naa laay yoo de dem nga bay ma man way naa laay yoo de wetal nga ma tey bàyyi man nu mu demee nii gars yi daa mel ni tey jii yàlla ji daf ma burger de li naan burger bi xale yi di wax noonu waaye koor gaa ngi nii kenn ma war a ndogu amoo dara lu ma ndogoo instant yi nii te man moom warul mën a demee noonu sama côté man moom tey jii moom noo def moom ma am lu ma ndogoo moom te toog nii rek bëgg a fullee nii tamit nag ne da ngay ndogu par force loolu est-ce que mën naa nekk jaar naa fu ne foo xalaat jaar naa
dem naa géej jéem a uti ji jën sax mais xam nga génnuma si quoi gaal yi jàppuñu dara géej gi amul daar amul fenn fu ma ko mën a kosi maa ngi jaar ko ñoom mbay di lijjanti xam nga lan laa fa war a mën a am mais daal dara maa ngi nii yoruma daar boobu ba léegi maa ngi kosi nag instant moom li naan maa ngi si loxoy yàlla maa ngi foofu mais daa mel ni moom yàlla moom daf ma burger moom jaaxal na ma daal mais tey jii moom tey jii mu dëgëree sama côté nii dafa métti trop man lii mu ngi may doog a dal quoi en tant que baaw nga nar a cóor la nii doo am dara loo xamante ne nii moom ngay nagu loolu nan laa def ba jug si loolu yéem na ma trop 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 ça va. Ça va. Ça va. Si loo ne. maa ngi si jàmm. yaa ngi si jàmm. cool. yaa ngi cool naka koor gi. ban koor. yow man du ma sama morom dégg nga du ma nekk fii naan danga may laaj ay naka koor gi du ma nekk si problème nga bëgg maa indi yeneen problème. mais yow bëri nga problème de ma ne la naka koor gi. déggal li ma la wax daal bu ma indi lay problème. man sax maa ko def man mi di ñëw ku ñàkk. waaw kon demal si yoon léegi. booy den soof quoi. dañuy ñëw fekk nga nekk si ay problème ñu bëgg laa indi yeneen i affaire kenn xamul lii lan la mais naka koor gi naka la nit di laajtee loolu noonu naka koor gi waa léegi yow naka koor gi yow doo xam loo may tontu bëgg maa sonal fii indil ma ay problème yoo xamante ne du ma xam fa laa koy réglé man sama ndogu lii rek doy na ma sëkk fii problème bu ma kenn indil deneen waa mais grand Thiaw si loo ne ngeen gën naa laa gisee waay temps yi nag ma bàyyi de way mais noonu lay demee sax yow nekk si rek maa ngi si jàmm yow fekkee mais bërëb bi ma gisoon nga taamu noonu moo la de waaye bërëb bii de gars fii la ñëw di ma bëgg a lekk ak ay wax te man moom taluma ko moom instant yii nii ay naka koor gi la ma la doon laaj loo xamante ne nii kenn xamul na lañ koy tontoo booy da ngay waaru quoi koor gi jarul laaj kenn ñëpp xam nañ ni mu def mooy loolu moo tax li ma ko wax dégg na kay man booy doot ma rey ko sel ma numéro am ite woon naa ko de kala boy yow xanaa nekkoo si weeru koor loolu nag ay kooraay non yéen booy yéen koor sax da ngeen siy doxaan bu nga booy koor kenn du si def yooyu noonu bul laal bul jege loolu yàlla moo ko laa taxarabu zina mais yéen xamoo yàlla fa la ko bind si ay téeram xanaa nga naa man fa la ko bind jox ma bërëd bi bërëd bi la joxuma la benn bërëd kii nii bàyyi ko mu dem yoonam ñu ngi si koor géewaamal loolu yow di nga ko bëgg a jigéen nga may niroo yow alors lii laay waxati mu naan ginnaaw gi baax mel ni ku nekk si weeru koor yow instant yi nii yow man ngaa dem naani ndox ku la man or man ngaa dem naani ndox ku la man or yow Thiaw dinañ la xool ni gis sa kanam gi xam ne oro instant yi moom oroto waaw léegi oroto instant yi oroto jox ma coosi booy da nga bëgg ma jox la ka nii nga insisté jox ma yënd yooyu jox ma rek waaw man léegi man naa la kaa jox léegi mais daa am loo may jox ba pare de laa lay jox si condition laa lay teg quelle condition yu leer nga bëgg daal teg la si man ak yow ma gérer la booy condition yi mu dem nga may jox 5000 francs ndax man instant yi maa ngi nii yoruma dara léegi rek may fayagu waaw dama lay fayagu kay c'est mais dëkk bi moo toll foofu dëkk bi moo toll foofu Thiaw instant yi kenn defalatul dara si xaar ma yàlla léegi booy bi jaral na ma loolu ko sel dara la ñaata laa lay jox 5000 nga may jox 5000 dafa bari 5000 lan moo si bari moo bari gannaaw boo bëggee 3 tickets ma joxe 3 tickets mooy ñaar 3000 3000 waaw baax na mu ngi yow fii nii maa moom nii kay waaw jox ma 3 tickets yi ma jox la booy non wax si par waaw xaar ma ñëw waaw léegi boo bëlee maa la wax déggoo loo may doyee yow lan la. waaw du dara dama la soxlaa rek luy du dara doo ma soxlaa sànq ma ñëw di wax ak yow nga may jànni ba pare na maa du dara dama waaw Bédi bul si wax yooyu yëpp dama la soxlaa instant dama soxlaa sama téléphone gars yi ñoo ma fekk fële agressé ma iPhone 16 daara ñu agressé ma dóor ma jàpp ma nangu ka moom naa di leen ko nangu ni ngeen def da ngeen ñàkk a kees. bu si wax loolu al ma oote rek dama bëgg a oote xool téléphone bi fan la nekk xaw ma na dañ ko sànni xaw ma lan la daal al ma oote rek jàpp si ya baate nga torop bu ma ambul woon lu may seet du ma la ah dara waaw ngir yàlla rek al ma rek jàpp atteint moom loo wax noonu teel te mu yow da nga baax yow sa xol a rafet
amel ni sore da ama ko do ko daal gaawal ni sanga boy nga def ci la sanni boy fi len sanni téléphone merci beaucoup waaw yow demal nag doo def lu baax ba pare di ko yàq ah soof nga torop waaye man loolu intéressé wu xam naa li ma bëggoon rek quoi. waaw jënd naa affaire bi sànq de min waxante woon rek. waaw mais dañoo ba pare. non non jox ma rokki min rokkaat rek. jox ma numéro bi pare. yow xam naa yow ku bëgg xaalis nga may nur yow. waaw man sama xaalis lekkul de. xam numéro booy bi sax nga ma joxe. waaye numéro booy bi laa jox yaa ngi ma ci sànq bi ma koy dem di dab yi nga man. waaye yow. waaw kon noonu amul dugg jënd. yow da ngay dem ni amul dugg waaw. yow daal numéro booy bi rek moo la intéressé woon. kase man nga seet si woon waaw baax na. waaw lii moom ah lii xéwale la de. waaye sànq maa fi nekk di xas yàlla. waaye ndekete jaru ka de xoolal li ma xéwale rek mais jig nga li may wax rek borom mi pexe moom ku ko yéene fande yaa say mujjee mais man moom lu mu xat non dinaa ko lijjanti waaye man manuma bañ a ñàkkaandoo ma dem lijjanti li may lijjanti